asalaamaaleykum wax ji nga xam ni moom la Birame Souleye Diop wax xam naa ni dafa am ñoo xam ne dérangé na leen li mu ni amul kenn ci gouvernement bi ko xam ni dina nangu nga di ñu tudde ay làmb ay ngénte ay musique ay ndayale ay lu mu mën a doon nga di ñu ko def daal di préciser ni man mii de képp ku ma ko tudde yàq nga sama tudde effectivement gis nga gouvernement bu yàqu wala mbir mu salfaañoo loolu moo ko salfaañi nit ñi jël gi ñu jël seen événement di la ko tuddee tuddewuñ la ko lu dul dañoo yaakaar ci yow xaalis parce que ba ngeen nekkee ay opposant amul kenn ku leen doon sonal ci ay diw nangam ak tudd nañ ko nangam tudd nañ ko drapeau sangam lànk leen ba tëdd ca naaj wa seppi leen loxoy nit ñi ci loolu képp koo xam ni bëgg na leen tudd ab drapeau bu mu leen gis bu mu gis seen communiqué bu mu gis seen ndaw bu leen dugal seen bopp ci loolu parce que loolu gis nga bis bu ko gouvernement bi tàmbalee soxna yi président de la république ñoom la ñuy ndayale saax-saaxi leen caxte leen jaare ci ñoom pasar pasaree suñu xaalisu réew mi boo ko defee ñoom dañuy dem ba nga xam ni dootuñu am limite parce que nit saa boo xasi tàmbali loolu di nga dem ba di ci dépenser ay millions yoo xam ne si yow doo ko sentir ay millions yoo xam ni fa nga koy jëlee dafa laa yomb rek ñu di la tudde ngay puukare woo ko kii exemple lu mel ni Marème Faye Sall gis ngeen ni mu daan def di pasar yi fépp fu ñu ko woo mu dem fa pasari loolu nag pour ngeen éviter ko lii Birame Souleye Diop wax mooy dëgg képp koo xam ni jël nga sa kii war koo tudde seetal ñeneen nga tudde ji leen ko bu dee sa xarit moo nekk ci gouvernement bi nga yégal ko ndànk lu mu am lu mu jël ci poche boppam jox la ko mu jox la ko wante ay tudde événement yi nga xam dañ koy publier wax ko fenn fu nekk diw lañ ko tudde drapeau sangam lànk leen ba tëdd ci naaj wa piège la bu leen kenn dugal ci piège boobu képp ku leen tudde lànk leen ku leen tudde lànk leen bu leen fa jaar bu leen yónnee bu leen communiquer bu leen yëy yàbbi ci Birame Souleye Diop ni nga ko waxee noonu la kaneen ku mu déranger nag mu mere la ci affaire am la parce que dafa fekk kooka loolu nekk mbiram nekk liggéey mu bañ nga fatt buntu booba waaye fatt leen lépp luy xeetu buntu bu leen xëcc di jëme ci wàllu pasare xaalis wàllu caaxaan ak wàllu ñàkk fayda ak wàllu mbumbaay yooyu lànk leen ba tëdd ca naaj wa